bismillah barke borom Touba épisode numéro 9 ci li wahabi si di fondo sufiyanke yi ndekete seen sëriñ si saxal nañ ko tey maa ngi waxtaane wàllum xaal nga aalu bay wax ay musiba di wax waxi bokkaale ne Ibnu Taymiya nee na loolu mën a nekk la maa ngi ci Majmuul Fatawa Cheikhul Islam Ahmad Ibnu Taymiya volume 10 buñ demee page 348 Ibnu Taymiya nee na fal ahwaalu allati taridu ala al ibaadi wa ahli al mahrifati wa zuhaadi aal yi nga xam ne dañuy dikkal yenn ci jaami yàlla yi ak ñi nga xam ne ñoo am mahrifa ak ñi nga xam ne dañoo dëdd wa nahwihim ak ñeneen ñu dul ñoom sax mimma tujibu zawala aqli ahadihim wa ilmihi ñi nga xam ne yenn saay day waral nga tàqalikoog sa xel tàqalikoog sa xam-xam ba mel ni dootoo xam dara ata tajalahu kal majnuni wal mula i wa sakkaraani wa naimi ba mu def la nga mel ni ku dof wala ku bëgg ba tàqalikoog sa sago wala koo xam ne nii sax da ngaa màndi wala koy nelaw maanaam aal bi yóbbee la nga mel noonu aw zawala xudratihi hatta tajalahu kal haajizi aw tajalahu kal muttari lazi yasduru anhu al qawlu wal fi'lu bi ghayri iradatihi wa ikhtiyarihi wala mu def la nga tàqalikoog sa kàttan ba mel ni ku lot koo xam ne nii sax xamu fay taxaw ba nga xam ne la cay bàyyikoo mooy ay wax ak ay jëf yoo xam ne nii du yow yaa ko namm du yow yaa ko tànnal sa bopp maanaam li ngay def teyoo ko àndoog sa sago fa inna zawala al haqli wal qudrati nee na tàqalikoog ngay tàqalikoog sa xel ak sa kàttan qad yujibu ajzuhu an ada il waajibaati yenn saay mu dikkee la nga lottu ci jëf lii la yàlla digal maanaam farata yi ay julleeg yu mel noonu da nga koy bàyyi parce que da ngaa nekk ci àll boobu ba àndatoog sa kàttan àndatoog sa xel waxat yujibu wuquuhu fi muharramaat yemuma ci loolu sax nee na yenn saay ngay def loo xaraam nit ñi di ko gis defe ne da ngay mooy yàlla fekk aala la ko yóbbee allahu akbar mu ne fa haulaay fii yuxaalu fihim ñooñu nag in kaana zawala dalika bi sababi gayri muharramin fala xaraja alayhim fi ma yutrakunahu min al wajibaati wa yafalunahu min al muharramaati allahu akbar nee na ñooñu bu dee li leen yóbbee aal boobu nekkul lu xaraam maanaam du dañoo naan sàngara wala ñu doon tux yàmbaa daal waaye ci lu dagan lañ ko jëlee nee na fala xaraja alayhim loolu duñ ci am benn problème maanaam yàlla du leen ci topp ci liñ bàyyi ci di def ndigal yàlla yi ay julleeg ay yu mel noonu wala sax ñu dem di def lu xaraam nee na duñ ci am benn bàkkaar wala yujuuzu aydan ittibaahuhum fi ma huwa xaarijun ani shariat nee na nag loolu kenn du leen ci roy di leen ci topp min aqwalihim wa afaalihim ci li ñuy wax ak di ko jëf déedéet nee na loolu xaalata aal kenn du ko roy waaye nag wala nazumuhum ala zalika kenn du leen ŋàññi tamit naan ñii dañoo bon wala déedéet li ñuy def comme yéen wahabi si ni ngeen koy defee sëñ bi nee na loolu kenn du ko def bal qad yamdahuuna ala dégg nga qad yamdahuuna ala ma waafaqu fihi sharia dañ leen a war a tagg ci liñ dëppoo ci sharia min al aqwaali wal ahmaali ci ay jëf ak ay wax ci ay wax ak jëf yarfa'u anhumul lawm tañ yëkkati ci ñoom maanaam yeddaa nga fii ma xadaruhum fihi sharia ci li nga xam ne sharia dogal na leen ci ngànt loolu moom kenn du leen ci yedd daal waaye nag liñ leen di royee ak di leen taggee mooy liñ def tam dëppoo ak sharia mu ne kama yoxaalu fil mujtahidil muxti sawaun niki ni nga xam ne ki def ijtihaad bu juumee niki noonu la rek page 349 mu ne misaalul awal mu joxe ci misaal ma yasmahul qur'aana koo xam ne nii da nga doon déglu alquran alal wajhil mashruu'i ci anam guñ yoonal fa xaajalahu wajjun yuhibbuhu loolu jural la nag dégg nga maanaam yëg-yëg boo xam ne nii yëg-yëg bu tar la yëg-yëg bu cofeel bu tar aw maqaafatun wala ak ragal sax aw rajaun wala yaakaar lii nag ay àll yoo xam ne ni sufiyanke yoo koy xam fa daxu fa an hamlihi hatta maata aw sonqa nga lottu ci supporter àll yooyu ba nga dee wala nga daanu xam sax aw saaxa siyaaxan aziman wala nga yuuxu gu foor aw ittiraban kathiran wala nga yëngatu yu rëy rëy ñu naan waaye tee leen ko comme ni ñuy def bàyyi faali ci cant yi fa tawalada an zalika tarku salaatin waajibatin nga bàyyi loolu jural la bàyyi julli farata yi allahu akbar aw taxada ala ba'din naasi wala nga sax nga gaañ ay nit maanaam di mbëkk comme yi muy gis ci cant yi rek la ilaha illallah fa inna hadha mahdhurun fi zalika nee na lii daal dañ ko ci dogal ngànt kenn du ko ci toppee allahu akbar bàyyi julli di gaañ nit ñi fekk loolu ko yóbbee doon déglu ay alxuraan ba mu dikkal la ay aal moo xam ay xawfoo wala raja ay wahabi si yéen ay bokkaalekat yéen ay nit xuraafaat dëgg yemuma fii ma ñëw feneen léegi page 350 ñu laaj ko mais yow li ngay wax nii xanaa saxaaba yi daawu leen dal mu ne wa ama saxaabatu bu dee saxaaba yi fa inna xaalahum kaana akmala min ay yakuna fihim majnuunun aw mas'uqun ñoom seen aal moo gënoon a mat ba nga xam ne bu leen aal dikkaloon du leen yóbbee ñu mel ni ko dof wala ñu mel ni ko xëm
léegi mu continuer wa min haulayi aydan ci ñooñu ma doon wax ne dañuy am ay xaal ba tey man galaba alay zikrullahi wa tawxidu lahu wal mahabba ñoo xam ne nii dañuy fàddu da leen di noot lan moo leen di noot di zikkar ak di wéetal suñ boroom ak nekk ci alu mahabba dégg nga xataa xaaba bil mazkuril mashhudil maabudil maabud bañ fàddu ci tudd yàlla yooyu ak teewlu yooyu dégg nga ma ak maanaam cofeel gi ñu am ci suñ boroom ak jaamu yàlla yooyu maanaam xaal yooyu ak teewlu googu ñu nekk yóbbee leen bañ nga xam ne dootuñ fi nekk dañuy fàddu ci loolu amma si waaxu ba nga xam ne leneen lu dul loolu dootuñ ko yëkk kama yaxsulu li ba'dil aashiqiina fi gaybatihi bi mashaqihi amma si waaxu niki ni nga xam ne ku nobanteeg nit yenn saay nowel gi da lay yóbbee ba nga xam ne dootoo fi nekk loolu waykat bi naan mbëggeel bëri na doole xawma la nag lan nee na fa yaqulu ahadum fi haazil xaali dégg nga maam kenn ci ñoom aal bi yóbbee ko mu ne anal xaqu man maa yàlla allahu akbar man maa yàlla lii nag moom shirka ngi nii shirkul akbar yéen wahabis yi lii ku ko def ci ñun ngeen nañu dañoo bokkaale sëñ bi nee na aal dana la yóbbee ba nga ne man maa yàlla aw subhaani wala tudd naa sama sell wala nga naan subhaanallahi aw maa fil jubbati illallaahi sama biir moom mi yàlla ne dong nga ne ci biir te yow biir moom mi saw yarama ci ne laa ilaha illallah wahabis yi bàyyi leen bokkaale ay wahabis yi jox leen yàlla cër mu ne wa minhum man galaba alayhi xaalu raja am na ñoo xam ne ni xaalu raja moo leen di dikkal war rahma wala boo xam ne ni xaalu rahma xam nga yi ay xaal la yoo xam ne ni sufiyankee ko ay alxawf war raja wal mahabba comme yi mu doon wax foofu xataa xaala ba aali yaakaar suñu borom ak yërmandeem ji yóbbee la nga ne ab sutu sajadati ala jahannama safara amut fi ñu naan safara sax man maa fay lal sama sijaara di wane ne safara amut parce que da ngaa nekk ci yaakaar yërmande yàlla yooyu mu ne fa man xaala haza fi xaali zawali aqlihi koo xam ne nii bi ngay wax lii ci aalu tàqalikoog sa sago man tàqalikoog sa xel ba xay si yëkkoonu ka sakkaraane ba nga mel ni ku mandi awil muulahi wala nga bëgg ba tàqalikoog sa sago wa kaana sababu lazi awjaba zalika gayra manhiyin anhu sharhan te li waral loolu jëlee woo ko ci lu xaraam maanaam da nga doon zikkar wala ngay def lu baax waaye jëlee woo ko ci ay tuxyaam mbaag yu mel noonu fala isma alayhi doo ci am bàkkaar allahu akbar waxu ne maay yàlla waaye ordinateur bi dina fay sax ne maa yàlla te doo ci am bàkkaar ay wahabis yi lan ngeen di waxati sufiyanke yi naan leen da ngeen di bokkaale ku dem ba ne maa yàlla anal xaq te sëñ bi nee na falaa isma alayhi doo ci am bàkkaar parce que aala la ko yóbbee ngay sikkar di def ay yëf di jàng alxuraan ak yu mel noonu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah épisode numéro 9 fii laa koy yemalee xamatuma lu may wax allahu akbar ay wahabis yi tuub leen dellu siwaat ci lislaam maay yàlla seen sëriñ wax ko du ngeen ko dajji ne ko kii ab bokkaalekat la ngeen naan ko seexul islaam ibnu taymiya jërëjëfe borom Tuuba